ñi xam garab daal duñ ko saxal ci seen biir kër ñu xam garab. ndax dina wàcce tension wala. waaw baax na ci tension ndax xam nga day may deret est-ce que xam nga loolu. moom saab-saab. saab-saab day may deret day yokk deret ci doomu aadama moo xam góor ak jigéen ci yam rek day maye deret xobam yooyu boo ko dee infusé di ko boole ak tuuti lem boo ñemee lem nga boole ko lem boo ñemul lem nga naan ko noonu day yokk sa deret day raxas biir day tax doo seere day fóot biir ba mu set wicc waaw saab-saab fleuram yooyu day fóot bët boo ko boolee ndox limon. bët dafa da nga koy sël moo xam ne. déedéet tuufoo. waaw xam nga waaw xam nga limon dañ koy tuufoo. limon waaw. day dugg ci biir bët bi. bët bi waaw bët bi ubbi sa bët yi toqal ko ci ñaari toq demaat ci beneen mi toqal ci ñaari toq boo ko mosee xam. xanaa mosoo ko dégg. man maa lay wax loolu tey limon ci biir bët. waaw limon ci biir bët day fóot bët mosoo ko def. wala nañoo am nag limon nga ca kii de. fuñ koy essayé. waaw ci man su ko defee boo amee tóortóoru saab-saab bi da nga koy nal ba am ci ndox lu mu tuuti nga jaxase ko ndoxu limon. am na pàcceel yuy suñu mbokk pharmacien yi di faral di jaay nga sol ko ci biteel boobu bu guddee rek wala boo yeewoo rek nga téen ubbi benn bët bi rek toqal ci ñaari gut fermé demaat ci benn yooyu yëpp day fóot bët la fóot raxas ba mu set wicc ni ndox di fóotee yére. ok man maa la wax loolu tey kon mbokk yi kii seetaan loolu bàyyil xel ne limon dañ koy duggee ci biir bët moo tax faj bu ci xel ñëwee rek lu ci bari doo ko ñëwee xel dafa doy waar waaw waaye am na foo xam ne maanaam da ngay waaw ok saab-saab daal doy waar. faj maladie yu bare bari daal da koy faj moom ci tënk. gis nga saab-saab ba ci sax li ñu woy filtré ndox mu salte da koy def to ni xoox yi boo ko tëmbalan ci ab baaj dafay génne toxite ba. parce que mag ñi dañ ko daan def ci ndaa. kon jeex na day génne toxite ba moo tax sa en général saab-saab fu mu jege fu mu sax te jege fa teen wala jege fa xeetu baaj donte nag dañ koo gaafa ci kër waaye dafay dimbale ndox ma kon saab-saab yooyu bokk na ci ay programme waaye noonu la baaxee tamit ci ki nga xamante bi bu lekkee lekk ga day yéex a rees xam nga Arouna am na ñoo xamante bi bu ñu lekkeen tey jii xëy ndékki añ bu reer jotee dañuy am problème bi ndax lekk day fekkante te nit moom saab-saab baax na ci moom. waaw baax na ci moom lool sax te nit tànk lekk gaa ngi fekkante wérago wéradi yu bari yu ne ci biir la plupart loolu koy andi. léegi saab-saab dem naa dem ba gis nga mburu léegi ñu ngi ci créé saab-saab nekk ca loolu nag lañu war di fexe di def ñiy defar mburu yi di ci rax saab-saab ñiy defar beñee di ci rax saab-saab ba ci togg yi ba ci togg yi ci kër yi fi doon laax bii laaxu soow bii ñuy def ci ngénte yi lan moo tax mënuñu cee sànni saab-saab waaw raisin boobu saab-saab mën na ko remplacer grain yu weex yooyu boo ko ci sànnee yaa ngi dégg imagine yow li ngay faj li ngay jox ci ba ci ceeb yi ñuy teg ci kaw. waaw xam nga fii ci kaw noonu saab-saab damay bañ a tudd saf-safal yooyu waaye yu saf yu bari saab-saab moo leen mën su saf yu bari yi ñuy jël yooyu nga xam ne kenn bëgg koo tudd te ak ngir bonaayam loo ci bëgg a remplacer rek saab-saab doy na sëkk nga remplacer ko ci. te saab-saab day safal ba noppi di faj. di wéral waaw saab-saab noonu la baaxee ci maanaam lu ñuy wooyee ba maanaam ndox maanaam saw day setal waaw day raxas xam nga day raxas deret saab-saab day tax doo amee insomnie boo ko dee jëfandikoo. waaw ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe nelaw. waaw saab-saab dafay génnee posonu yaram toxite day tax waaw yaram wi li ca nekk ci toxite da koy raxas ba mu set wicc saab-saab
dafa baax ci bëñ noonu la baaxee ci bëñ waaw bëñ boo ko dee jëfandikoo yàlla mën na laa musal ci tookee bëñ su ko defee côté mystique bi waaw am na mystique saab-saab am na mystique galaaj yu ñu ci def am na galaaj waaw am na galaaj kay parce que xam nga moom day garab goo xamante ni maanaam boo ko daggee suul rek day jebbi jarut ji xamal nga loolu dagg suul rek waaw daggal ci car bi rek suul waaw boo daggee branche bi boo demee ci sa kër wàq yi donte nag gënul ci kër waaye boo ko suulee boo koy arrosé rek muy daal di ñëw gis nga kon nangu gi mu nangu ci noonu lay nangoo ci yu bare yu bari yooyu def pour mu nangu saab-saab boo ko ci defee te xam yoon ba nga koy defee day daal di jàppandi waaw noonu la baaxee tamit ci ki nga xamante ni bii aussi yoon wi lekk gi jaar daa am ay toge daa am jafe-jafe waaw boli gi bu la neexee nga jël ndox mu tàng rek jël sa kuddu saab-saab bu xob gannaaw ba mokkee nga sotti ko ci yëngal bàyyi ba mu teey nga naan ndox mi boo ko daafee lu mat juróom-ñaari fan day daal di wér. saab-saab de sëñ Malick li ci nekk ci njëriñ bari na de. bokk na ci tamit tànk yi di tàng dégagé boobu sëlër bi dégagé ci tànk yi lu melekaanoo comme ndoxu siti saab-saab baax na ci lool waaw bu waa nag mën ngaa ut reen ba rek jël ci waaw jël ci ñetti reen def ko ci litre ndox di ko naan kaasu ataaya ñetti yoon per bis dala ciy dimbale moom tam su ko defee nag di ko def ci mbuumum cere baax na waaw cere ji kat mooy muxtaar bi waaye xam nga du ñëpp ko mën a am te du ñëpp ñu am xam-xamu togg ko ak mbuumum cere te nii bari na nga ci ñoo koy dégg pour ñu jëfandikoo faaw ñu woo ab toggkat te kooku boo ci bëggee faju mënoo jamono ju nekk nga woo toggkat mu ñëw waaye li lay yombalal pour nga mën koo jëfandikoo mooy dee ci jël kuddu café mooy kuddu bi xale bi 2 fois par jour suba gi ngoon gi kooku moom nit du ko jàppoo mukk toog 15 jours te gisul résultat mënul nekk waaw kon gis nga ko li lay faj mi ngi say tànk fi mu dem nañu dem ba suñu mbokk yi seen waay yi ñu ngi koy commencé nañu trouver nañu ko ñu ngi ciy yóbbu ay conteneur saab-saab waaw fi nii lu ko gën a dox gisuma ko ndax liñ ciy trouver ci mpaj néew na nga gis geneen garab gu ko man garab gi bari na lool ci Sénégal de. waaw du garab goo xamante bi nit ki da koy jël ba pare ànd ko xiiboon mënta nekk nit ki koy jël faaw mu wér képp koo gis muy jëfandikoo saab-saab yax yu dëgër lay am waaw damm du yomb ci moom faux pas bi ngay nit ki def tànk bi ne kalit sama benn xarit boo xam ne noonu la def rek faux pas la def rek Amina centre de santé Daaru Manaan Amina de daa damm woon Amina de tànk bi comme ni xam naa dul jëfandikoo saab-saab yax yee dëgërut Amina jo li ko waral nag mooy chimique bi daa bari ci dëkk bi aroona jamono ji ngay gis ngay dugg ci bitik da ngay wàcc ne ndox mi rek moo ci moo nekk moo raxut moo nekk chimique waaw matière chimique dafa bari moo tax il faut nit ñi xelu ñëwaat ci yëfi cosaan yi saab-saab day dëgëral yàq day dëgëral nit day tax nit ki day dëgër day tax nit ki du xiiboon yaa ngi dégg day tax cër yi du la cax waaw Amina del jëfandikoo saab-saab dëgër ngay def ndax dëgëraayu doomu aadama mi ngi ci rek saa lépp loo lekk mu rees bu wér mi ngi tàmbalee ci biir xam nga suñu mbokki sinuwaay yi ñoom dañuy wax ne feebaru dee mi ngi ci biir ñoom ñoo détecté loolu ñoo ko détecté moom biir dañuy wax ne biir bu wéree nit ki wér na bu wéree dee nit ki wéradi biir mooy lan mooy lekk di fekkante boo demee ci njàngalum sëriñ Sohaybu yàlla na ko yàlla yokki leer te taas ñu ci barkeem da ngay dégg mu ne la wépp ñam wooy sàqami te mënta mokk bu ko wan waaw xoolal xam-xam boobu ak lekk te reesul nga lekkaat waaw mu ne
bala ngay lekk na nga xiif te booy lekk bay waaju suur na nga bàyyi. te boo xiifee na nga lekk. waaw loolu boo demee ci yonent bi amoon na ci benn saaba boo xamante bi daf ko yónni woon ay joxoon ko ay gileem ay xar ay bëy ak benn jàmbu tudd Maria ak benn docteur bi mu demee jox ko àddiya yonent bi jël lépp ba mu des docteur bi buur bi daal di jaaxle daan nay bi docteur bi dellusiwaatee mu ne ko lu tax toogoo ci yonent bi mu ne ko dafa wax ne yow moom mën ngaa dellu buur bi nag ak jaaxleem dikkal ko ba tax mu dem laaj ko yonent bi ne ko waaw man damaa gis li nga jël ak li nga delloo gën li nga jël mu ne ko waaw waaye ñun aw xel lan woo xamante bi duñu tawat mu ne ko lu tax mu ne ko bala ñuy lekk dañuy xiif te bu ñu lekkee bay waaju suur dañuy bàyyi waaw mooy wa nax nu xaw ma nu ko expliqué noonu bàyyi waaw mu ne ko balaa ñoo lekk dañuy xiif waaye bu ñuy lekk bay waaju suur waxul suur de waaw waaju suur loolu nag boo ko waxee nit ku yor am xelam tiim boolub ginaaram sant sekk boo nee ko booy waaju suur bàyyil moom day jàpp ne yow mii di wax ab ndax nite nga waaw moo tax yonent bi foofu am njàngale mu set wicc mu nitee la joxe foofu moo tax da nga ñii nga xamante bi dañuy gëstu wàllu santé dañuy wax ne doomu aadama biir ñetti xaaj nga koy xaaj bu njëkk bi mooy lekk gi bu ñaareel bi mooy ndox mi bu ñetteel gi mooy nooy gi waaye nag doo jël lekk gi remplacer ko nooy gi la nga fa nga war a nooyee bàyyiwuloo ko porox ndollu la nga war a desal pour naan gi bàyyiwuloo ko porox ndollu nga jël lépp benn côté sëf ko comme ñi sekkee ni ak joxe ni def nga xam ne ñoom bu ñu tiimee lekk moom duñ xalaat ne war nañoo naan après nooy gi war naa ñëw te nooy yi dafa bokk ci biir